Ousmane Sonko bu dee ñu jël ko suuli ko jéng bàmmeel bi. man li ma teg sama bët li tax Sonko di cëppi bañ koo waxuma procédé confrontation rek. Adji Sarr képp kuy wax ci digganteem ak Ousmane Sonko xamatoo li ngay wax. Adji Sarr def nay audio def nay vidéo jéggalu Ousmane Sonko. li xew ci Sénégal lépp Macky Sall mooy coupable. Macky Sall ci boppam troupeau golo da ngay xool bu mag ba nga jàpp ko. salaam gars maa leen di ziar bu baax a baax Cheikh Gadiaga la ñuy dem déglu ci après ñëwaat léegi bu leen fàtte di abonné di like di partager vidéo bi gaa ñu doon seetaani vidéo bi. Ousmane Sonko bu dee ñu jël ko suuli ko jéng bàmmeel bi wooy la problème. ñi ngi ci kaso bi ña nga nu mu tuddati ña nga infirmerie Rebeuss am na infirmerie bu fekkente ne dafa feebar nañ ko yóbbu foofu bu deewee ñu jël ko suuli ko ci wetu papa. mais Cheikh bi sooy wax. nit la boo xamante ni ku am courage la. ginnaaw bi Ousmane Sonko reyee 14 personnes yi nga xamante ni ñoom la rey mois de mars. Adji Sarr lépp loo xamante ni gis nga barigo bu yëngu barigo bu def du yëngu su ko neexoon fu Sonko génnee wax mu génn wax mais ku téye dara doo bëri wax man li ma teg sama bët li tax Sonko di cëppi bañ koo waxuma procédé confrontation rek ak ku rey Sonko moom la yemale. yëpp ci bureau lay bujj. Adji Sarr képp kuy wax ci digganteem ak Ousmane Sonko xamatoo li ngay wax. Adji Sarr def nay audio def nay vidéo jéggalu Ousmane Sonko. xëy na loolu média bi jotagul ci. moo tax bu def ay audio ak vidéo jéggalu na baalu Sonko wane na ni victime la woon. maanaam dañ ko doon manipuler li mu doon wax ci Sonko bi woon dëgg. man lu leer laa lay wax mais attends déggoo léegi ma ne la ñaari sénégalais yu jote nga jël kenn ki jox passeport diplomate bi muy dem jaarul aéroport Diass ànd ak ay commissaire ñu jaarale ko Mauritanie génne ko réew mi. loolu ci nga war a xamee ni état bi fi nekkoon ñoo jël seen loxo dugal ko ci dossier bi. beneen bi ci topp mooy amul kenn koo xamante ni man gën na ma jege Adji Sarr jéggalu na Sonko ci lu siiw ci lu ñëpp yëg. mais lu tax vidéo yooyu ak audio yooyu gisuñu ko. waaw mais bis bu ne bis lay xaar incha allahu rabbi du yàgg dara moom dina waxal boppam. maanaam liñ fi créé woon victime la woon ba mu am ay mort affaire bi Sénégal yi yëpp yenn woon ko ak xol yëpp ndeke du woon dara du ci woon dëgg. waaw mais attends mais gis nga fii ñaari militaires yu disparu gendarmerie di Philibert Samb di Badji da nga gis Macky Sall bind communiqué métti lu ko. da nga gis général Moussa Fall bind communiqué métti lu ko. loolu la rek adduna moom lépp lu am rek boo teeyee temps bi day àtte boo teeyee rek temps bi day àtte. mais li ngay wax ni c'est grave hein? Parce que loo xam ne c'était du sérieux ay doomu di bakkanu doomu jàmbur dee ci coowal Adji Sarr Sonko ndeke loolu ñu doon wax yëpp manipulation la woon création la woon dara du ci woon dëgg ba Adji Sarr a ngi waaj def vidéo baalu ki nga xam ne moo di Ousmane Sonko là ça devient grave quand même. non mais fii dara grave bi gis nga événement yi amoon 93 7 policiers dee nangam dañoo toog ci table waxtaane ko gis nga bateau la Joola li fa dee dañoo toog ci table waxtaane ko. guerre yëpp ci bureau lay mujj. et sinap yi Adji Sarr di def ñu bari na day kokkali yi nga gis muy génn di def parfois Anita dugal ko wala Mati dugal ko yooyu. ci non man dama lay wax man li ma lay wax mooy. Adji Sarr demandé na Ousmane Sonko. jéggalu ko. ci yu leer yoo xam ni bis dina ñëw ñëpp dinañ ci jot. loolu nekkatul dossier waxal ci leneen. non Macky Sall li xew lépp di nga dégg ñu ne banni Israël di wax Firawna. waaw pourtant amoon na ay ministre amoon na ay directeur amoon na ñoo xam ne da leen doon sant ñu def. te mosoo dégg ñu ne Firawna ni kii moo doon nanganam kon li xew ci Sénégal lépp Macky Sall mooy coupable. Macky Sall ci boppam troupeau golo da ngay xool bu mag ba nga jàpp ko li ñu war a def mooy jëli ko indi ko fii laaj ko li xew ci réew mi nan la xew parce que crime économique bi nga xam ne moo am pour man ñi ñu ci jàpp Guantanamo lañ leen war a yóbbu mooy fi nga xam ne la ñuy denc terroriste yi fii ci camp pénal terroriste amul Sénégal. Antoine Diome ak Macky Sall ñoo doon jël xaalisu nit ñi di jàpp ay pël yoo xamante ne seen yoon nekkul ci dara di leen yóbbu ci kaso bi kon Macky Sall li nga xamante ni moo am dañ ko war a commencé ci moom soxna Aïda am na ñoo xamante ni fan yi wàcc nañ leen ñuy ay douanier mais kër yi ñu am rek ëpp na 4 milliards. c'est énorme. ay douanier yoo xam ne président Niass nee na ma liggéey naa 50 ans sama compte amul 10 millions. 50 ans fonctionnaire nga nekk douane moo tax douane bi ñu leen wàccee ñi xam dëgg dañoo xam ni
li président Bassirou Diomaye ni fonctionnaire yi dinañ def déclaration patrimoine am na ci ñoo xam ne bis bu ñu ko defee ñu ci bari ci kaso bi lañ jëm. God have mercy upon us. salaam gars yi maa ngi leen di jaar bu baax a baax yéen a ngi am jàmm boo leen seetaanee vidéo bi abonné leen di liker di partager seetaan ngeen Cheikh Gadiaga ba pare dégg ngeen bu baax a baax li nga xam ne loolu la waxoon ak li nga xam ne loolu la waxaat tey man nag Cheikh Gadiaga xam ngeen yan genre nit la may nirool quoi Cheikh Gadiaga yan genre nit la may nirool mooy nit ñooñu noonu nga xam ne gëmuñu dara quoi dara gëmuñu ko même lu ñuy wax tous lañ ci gëmul mën nañ wax a wax ba tayle seen bakkan wala ñu wax bañ rey leen si àll bi te yàlla xam ne ne li ñu doon wax gëmuñ si dara Cheikh Gadiaga mii nii businessman la man Omaro rek laa koy xoolee Omaro bi nga xam ne ku jóg mu jox ko bakkanam ku jóg mu teg si yow bakkanam jaaru Omaro la quoi moo nekk nii di wax te muy wax dara la si gëmul barki yàlla dégg ngeen li mu waxoon ci dossier Adji Sarr Ousmane Sonko ay jamono li mu waxoon am na benn vidéo boo xam ne maa ngi ko yoroon sax mais ruus naa ko teg quoi ndax ay wax ju ñaaw yi nga xam ne moo ngi ko ci doon wax ay wax yu ñaaw sax di ko wax Ousmane Sonko nee na gis na vidéo yi Adji Sarr Ousmane Sonko nee na woon gis na ko teg na si bëtam quoi te bés dina ñëw vidéo yi dinañ génn tey jii nii dañ la waxaat moom nee na lii yëpp Macky Sall moo nekkoon si ginnaaw ndax Adji Sarr def na ay vidéo ak ay audio di baalu ki nga xam ne mooy Ousmane Sonko du yàggatul dara vidéo yi dina génn ba ñëpp teg si seen bët man li ma ci gën a jaaxal mooy nee na jéegaloon Adji Sarr jéegaloon na Ousmane Sonko bu àdduna bi yëpp xam ne Adji Sarr jéegaloon na Ousmane Sonko te sama gars bu ñu waxalee yàlla rek kenn si yéen ñi may seetaan ak man mii toog kenn su ñun gisul fa Adji Sarr di jéegalu Ousmane Sonko wala mu dégg benn audio sax Adji Sarr di jéegalu Ousmane Sonko ñun xam nañ ne Adji Sarr ci ay tappale kese la nekkoon Sénégal yëpp xam nañ loolu quoi xam nañ ne Adji Sarr ci ay tappale la nekkoon quoi mais man li ma ci jaaxal ñi nga xam ne ñooy génn di gëmloo nit ñi ne li nga xam ne loolu Adji Sarr di jiñ Ousmane Sonko dëgg la quoi man loolu moo ma si gën a métti moo tax chaque jour ma siy bëgg a wax loolu moo ma si métti ndax Adji Sarr xam na ne day fen ñi nga xam ne ñoo ne ci ginnaaw Adji Sarr yëpp xam nañ ne dañuy fen ñoom ak Adji Sarr yam dégg ngeen li Cheikh Gadiaga wax gëmoon na ko moom bu ne woon gëm naa ko sax ñu ci bëri bu njëkk gëmoon nañ ko am nañu ko gëmoon mais moom nee na daf ci tëg bëtam quoi man loolu moo ma si gën a jaaxal quoi loolu la wax quoi daf ci tëg bëtam tey jii ñu ngi ñëw mu ne ay tappale la woon li nga xam ne Adji Sarr waxoon na ko yépp ay fen la amul nee na gars yi kenn gënu ko ci jege Adji Sarr nee na tamit li tax Madiambal Diagne jël Adji Sarr yëpp ko ci otoom jaarale ko Mauritanie mu génn Sénégal lan moo tax jaarul aéroport mu dem jaaral ji ko yoonu suuf si mu jaari Mauritanie génn réew mi quoi loolu noonu tamit nee na loolu tax na mu gën a xam ne affaire du dëgg quoi mais Cheikh Gadiaga moom man jàppewu ma ko dara quoi moom businessman la quoi moom nee na ku nekk xam nga ni ngay tojee bopp jinax quoi loolu la wax quoi genre yooyu temps yooyu noonu da doon toj bopp jina xam rek di lijjante lu mu dugal ci poosam affaire yooyu noonu moom businessman la te businessman nag instant bii nii sax ku la wax looy liggéey nga ne ko businessman laa du la wóolu quoi day yaakaar ne yow dóorkat nga wala sàcc nga affaire yooyu noonu. Cheikh Gadiaga mooy noonu ay waxi démbam ak ay waxi tayam mooy nii moo ne woon gis na vidéo yi dégg na audio yi tey jii mu waxaat ne Adji Sarr jégaloo na ci ay audio jégaloo na ci ay vidéo loolu yëpp moo ko fi waxoon. Cheikh Gadiaga day fen ci gàttal quoi ngeen xam lépp lu mu wax day fen li mu waxoon gis na vidéo Ousmane Sonko yi day fen gisul dara li mu wax na Adji Sarr jégalu na gis na vidéo yi day fen kii moom nii la mel quoi moom lépp lu mu wax boo xoolee sax muy wax nga xam ne kii nekkul ku sérieux quoi boo xoolee kanamam mu toog di wax quoi da ngay xam ne kii sérieuxul lépp loo xam ne moo ngi koy wax ay fen la ay dóor la quoi intérêt kese moo ko tax a jóg lépp lu mu wax am na lu muy séntu ci ginnaaw intérêt kese moo ko tax a jóg loolu moom bu yeboo mu leer ñëpp noonu la fa demee Cheikh Gadiaga mooy noonu ak VAR bi gars yi bëggee naa leen bu baax a baax di leen jox di daje ci beneen vidéo ma leen di wax ngeen di abonné di like di partage vidéo bi
jaajëf sama gaay ba ci beneen vidéo jaajëf